salaamaaleykum ziar naa leen bu baax a baax ñëpp rek maa leen nuyu di leen ziar bu baax sama si ziar naa la waaw mu ni ay mbokk yoo xam ni ñoo xam daal ñooñu si famille kii leen bokk Abou Xumayda mi ñoom ay mbokkam lan dañoo wax ni porte-parole waa Kataib Qasam bi daa faatu nit yaa wax tamit tey suba nii damay yeew rek man bi ma duggee si groupe bi sax gis ko dama tiit mais dugg naa vérifier ko mais isaan yi moom weddiwaat naa ko jàpp ma ni daal faatu na ñetti yeewu tamit gisoo moom moo ngi def ak yeewute tuuti nee na Hamas danoo yéex maanaam daal yéex nañ si wax ndax faatu na wala faatuwut maanaam fi mu toll nii loolu rek la wax nga Hamas danoo yéex waaye ñoom leer na leen ni ñoom bombardé nañ fa nga xam ne moom la Abu Xubayda nekkoon ñoom nee nañ bombardé nañ ko waaye nag Hamas yéex na si génn wax ndax faatu na wala faatuwut communiqué boobu ñuy xaar si moom daal moom Hamas daf ko yéexal waaye nag dama tiit si maanaam gars yi yéex ko yéexal daal ndax gis nga keroog biñ bombardé Yemen waa Ansaarullah ñoom ñëpp dañoo tàmbali woon di génn daal ñoo amal ñoom ñëpp dañoo tàmbali di génn di wax ne non Israël day fen ay civil moom la rey mais après gisoo démb dañoo ñëw confirmé ko daal ni faatu na yàgg nañoo rey ay chef tamit gars yi dañuy génn ni faatuwut day fen nangam mais dañuy toog quelque temps ñu ne non faatu na jeex na. sànq nag maa ngi dégg benn waay foofu ci kaw Abu Hurayra naan xaw ma waa joo xam ni mënu am photo mënu am si moom daraam daal noo koy mënee rey xanaa moom daa fàtte Abu Hamza moo ko Abu Xubayda mi rek daanaka ñoo yem Abu Hamza tamit daanaka gars yi daw ñu gis photom daw ñu gis dara ginnaaw bi mu faatoo donc lañ gis ay photom xam ay liiwam mais kenn xamul ko woon dara te nag Abu Xubayda mii loolu sax xam naa mu ko waxee gars yi dinañ ko wéddi waaye duma si nekk di werante mooy man xam naa waaw am na ko ma njort bu baax ni mooy Abu Xubayda te defe naa ni sax war nga koo xam am na ko nit koo xam ni jàpp naa ni mooy Abu Xubayda te suñ baax na sax loolu leer goo xam ni jar naa wax ba cee indi ay lii waaye daal jàpp naa ni kooku mooy Abu Xubayda moom wallaahi xasim waaye am na info yoo xam ni duma ko maam boo ko jàllalee ab werante la indi ndax doo ko mën a layal ba mu leer naa ñu naan te tey moom dimanche la moom bëgguma dara lu ma yàqal sama yow jël vérifier info waaye mooy yow gis ko yàlla xam ne dama ci ali nii di leen ba xam Abu Xubayda yàlla na ko yàlla sàmm moo ko Abdul Malik aw xaw si mboolem xaayit yoo xam ne ñoo nekk ci muqawama yi rek yàlla na yàlla sàmm. Abu Xubayda mii nag ñuy naan ray nañ ko reyuñu ko maa ngi ñaan yàlla xibaar bi yàlla bu mu doon dëgg wante Israël moom fii la daan jaar ak maam yoon yuñ jaaroon ba léegi wàcce gu ko doonte tàgge na ko ay yoon yoo xam ne nii du dëgg waaye yoon yuñ jaaroon ba léegi wàcce gu ko mooy day ciblé kenn wala mu ciblé ñenn ñu am doole mu fas yéene bu leen rayut ci at mi ñu jëm dina leen ray yoon wi mu jaaroon Israël li ma doon wax démb ci fulla ak Israël ak bëgg boppam ak bonam ak xaraamteem ba léegi yoon woowu la Israël nekk mooy ku ko neexut incha allah bu la munta rey dina la teg ay coono yoo xam ne nii moom liberté dootoo ko amati moom liberté ci adduna bi déedéet dootoo ko amati de